mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi ak noonu ñu di ko yéen ci li gën a fes ci ëttu xibaar yi lay des na ko faram-fàcce bu ànd ak dogalu borom bi ñeel lii di liste Aliou Cissé bi nga xam ne génne na ko niki tey jilee loolu li des na leen ko faram-fàcce soo àndee ak dogalu borom bi bismillah ci xibaar yi ñu door xibaar yi comme ni leen ko junjee ci bopp bi rek wéyal ko maanaam Aliou Cissé ci boppam liste éliminatoire CAN 2025 boobu lee war a am fa Maroc génn na joueurs yi nga xam ne ñoo ko daal di doy toll ci ñaar fukki joueurs ak juróom-benn moom nag daal di tànn ca gardien yi Edouard Mendy Mody Diaw Seny Dieng loolu yi mësul soppeeku ñoom la daan woon naka jekk défenseur yi Kalidou Koulibaly Moussa Niakhaté Abdoulaye Seck ak Mikayil Ngor Faye bi lëmbe jamono jile Formose Mendy Ismaïla Jakobs Seck Abdou Diallo ak El Hadji Malick Diouf ko ki gan la ci équipe bi ñu koy wax dalal ak jàmm waaye militaire yi Nampalys Mendy Pathé Ciss Sadio Sané ak Mamadou Lamine Camara Pape Gueye Habib Diarra Idrissa Gana Gueye seen kilifa ak Pape Matar Sarr ca Tottenham loolu tamit amul benn coppiku ndax loolu rek moo daan am naka jekk attaque ba Sadio Mané moo dellu si Ismaïla Sarr Habib Diallo Iliman Ndiaye Nicolas Jackson Abdallah Sima Serif Ndiaye ñooñi ñooy daal di fas yéene faram-fàccee diggante boobale wala ñu fas yéene daal di ŋànk li nga xamoo di bopp boobu di attaque ba tey it ak coppite gisuñu ko ca li nu gis daal ca est bi mu di coppite mooy ñi mu woowul ak kenn koo xamante ne bii woon na ko muy kii di Alhaji Malick Diouf gan la ci équipe bi waaye nag am na ñeneen ñoo xam ne gisuñu leen ku ci mel ni ki nga xamante moo di Abdoulaye Niakhate Ndiaye ñëwul John Lopy gisuñu ko naka noonu gis ñu Krépin Diatta xañ na blessure moo ko daal di téye ak ki nga xamante ne bi moo di Cheikh Kouyaté bi nga xamante ne bi jamono bile amul li nga xam moo di club ñuy ñaan mu daal di am club bu gën a gaaw ndax kat moom soxla nañ ko ci équipe bi waaye daal jamono bi ñu wax ak yéen amul club woowuñu ko naka noonu Arona Sangate ca Le Havre ñu gis ko muy def ay jalooro yu am solo nekk gone goo xamante ne bii manees naa jàpp ni polyvalent la foo ko teg day daal di jouer ak lii di maanaam ci terrain bi tax daal gisuñu ñu woo ko ñu daal di woo kenn ki nga xamante moo di Alhaji Malick Diouf bi nga xamante ne gis nañ ni maanaam fanu ko woowee gis na fa ñu bëree bëri ñoo xam ne nga fa toog wala bokk dañuy daal di faral di toog ba ndax ki nga xam moo di Jacob day daal di football ci fànn gam féetee ak li nga xam moo di Abdou Diallo kon moom bu ñëwee loolu ñett ñëpp mënuñoo départandoo kon fokk am ñu daal di xaar loolu yi moo daa tax daal ñu daal di wax ne est boobu li am nañ ci li nga xam moo di question bu ñu war a dóor ki nga xam moo di ba Aliou Cissé am na sax ñu ko daal di laaj waaye daal di wéyalee tontu leneen lu bokkul ak lan ko daal laaj moom mi nga xam moo di Aliou Cissé kon Aliou Cissé bu la bëggee baaxal la waaye bu la bëggul tamit jàppal ni maanaam dalay daal di yóbbu li nga xam moo di mbalit kon da jàpp na ni daal ñii fi tuddagun daal yóbbu na leen mbalit Abdoulaye Niakhate Ndiaye ak ki nga xam moo di Arona Sangate ana lan moo tax indiwu leen ci équipe bi te am problème ci li nga xam moo di côté bi nga xamante ne bii moo leen daal di mane muy côté droit bi le Youssouf Sabaly ko daan joué xëy na xëy tekki dalam ki nga xamante ne bi ma di Krépin Diatta ñu ko fa daan gis mu daal di xëy blessé kon jotoon na mu indi ñi lañ jàppale ko ca fànn googu mën na nekk nag dafa am fu mu daal di jóge moom Aliou Cissé loolu yi mënees na koo daal di jàpp kon mën na am dafa am fu mu daal di teg li nga xamante ni mooy li mu def waaye daal lu ci mën a am mooy ñenn ci experts yi ñoom li ñu wax may rafet lu woonu li nga xamante ne bii moom la daal di def nii waaye daal lu ci mën a am mooy nañ ko daal di déglu ba match yi daal di agsi Burundi Sénégal Burkina Faso Sénégal ñu xool ba xam ne yeen résultat moo fay daal di tukkee mbokk yi sant ak gërëm ñoo leen ba ci kanam yeneen xibaar ba dégg dogalu borom bi jaa ngeen jëf